ki bay xel rew bi beus 221 nuy nañ len jeur ngeen jëf bu ngeen gisee ni mel nga xamne jamono ji ñu ngi ci borom xam xam ko xamne rañé nañ ko bu baax fi ci Aston Senegal rewoti na ci walu ñaan mu bokku ci njabot bu maga mag fi ci diwanu Sokol gina buñu sole suñu dal mom nak bo bëne ga diba mu jappé ba tay bawul ben yoon mu yag def ay revelation di wax ci dossier Ousmane Sonko wa tamit di wax ci ki xamne moy Mola Morgan dem na sax ba ñu bëré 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 dañ koy dakantalé serignu Mola Morgan muy serignu Ousmane dem borom jamono joju nak negul rek lo xamne dafa tuddi na rek ñu tuddé ko ko waye dafa woné preuve ci réew mi yag na di wax né artu dëkk bi naan wax leen dëkk bi nañu génné sax dañu def ñaan bo fatiliko coupe d'Afrique def nako coupe du monde def nako waye bi ciow amé tamit def nako mu defati defat ko yagul dara defon ab sortie di xamna ne dekk bi jotna ñu raxasat xol yi waye tamit xolaat ndax ndaw ñi lima gis ni rek du jamu te jamono juñu tollu lu tollu ci ñaar fukki bakkan ak lu ko ëpp ñak nañ seen bakkan ci jamar lo yi nga xamne mo xew ci Aston Senegal rawti na ci capital bi di Dakaru Seigne Ousmane borom jamono ñu ngi lay ziar waye tamit di la massawu ci rew mi lu ci xew xamna ne teddo ben yoon yaangi def lo mën di ñaan suñu borom rek jamu am ci rew mi الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين مكمي نملاي فينيو di la dalal jàmm ci dëkk bu sell bi di Sokon. macha allah bismillah macha allah Seigne Ousmane ku ko xam xam ko ci njaxlaf Seigne Ousmane ku ko xam xam ko ci xadar ba tax nañu tuddee ko borom jamono ci wàllu ñaan borom jooni jooni waaye tey ni ni mel dafa mel ni ku gis Seigne Ousmane xam ne xolam neexul Seigne Ousmane ay jamono defoon nga ay révélation lu ci mel ni Mola Morgan lu ci mel ni Sonko ak réew mi waaye tamit Macky Sall jamono ji nag réew mi nekk ci guuta coow li bëri na bakkan yaa ngi root te dara waru ko lul dossier Aji Sarr Ousmane Sonko demoon nga sax ba benn jamono nga ne dootoo ci waxati ndax dossier bii nii kat moo nar taal dëkk bi. alhamdulilah sànge bi question boobu dinaa si sawar a tontu ndax newoon naa man du ma mës a wax ci projet Sonko ak Aji Sarr ndax nekkul loo xam ne maanaam luy jëmën a réew kanam la. dëgg la la ma doon wax nag démb ak barki démb nuyoo la. mais tey film bi tey ñu ngi koy dund. dëgg la mooy réalité yi nga xam ne maanaam tey ñu ngi koy dund. ku ma xam nag. xam ma. ci wax loo xam ne ñëwagul. dëgg la mooy borom jamono. ku ko weddi maanaam dama ngay seetaan. ay laaf yu bëri yoo xam ne maanaam Mola mu ngi koy révélé. dëgg la maanaam ci diggante maanaam Sonko li war a ñëw ak li xew. li xew moo tax dama ci défier. maanaam série su bari. soo xam ne dañ toogoon ci réseaux sociaux di ngalli ngalli di wax lu ne. mais ñun wallahi lil azim jomb nañ. wallahi lil azim maanaam ngemb melentaan waxuma la nit de melentaan mu nekk ci ay polof torof. loolu moom maanaam sunu bakkan bi. maanaam lañ ciy gar barki Seydina Mohamed maanaam man borom jamono ngeen rus naa man di ngemb nit wallahi lil azim maanaam ñu di ko toroxal. muy am defet. muy am defet te loolu leer na te wax nga ko ci Mola. waaw ndax Mola boobu ne nga ni Seigne Ousmane bi nga jàppee ne man borom jamono ku ko laal laal ma Mola boobu ne nga ni ñu ngi koy tëkk Mola dina ñëw nga waatal ma ne Mola àdduna lu neex ba mu teg tànk fii ci Sénégal te ku ko laal yàqu. gis nañ barki démb Ndiaye sax moo laa defaat beneen live di artu ki nga xam ne muy ministre de l' intérieur na ko munoo dara ci man gis nañ ne dafa mel ni daal kon Seigne Ousmane am na fu mu teg Mola ba tax Mola lu mu bëgg a wax da koy wax. waa alhamdulilah tëkku moom maanaam baaxul. jullit du tëkku te tamit jullit maanaam yàlla du ko faral. ci ay tooñ. ak ci ku munti doon. ci ku munti doon. ndax tamit jamono ji toll na foo xam ne. maanaam bu ñu topp. suñu dënn. ndax fitna bii nekk ci réew mi. topp dënn la ak topp nafsu. nafsu.
ndax li ñu yaq ñun ñoko mom deug la té nit du yaq bopam li ñu yaq suñu ndirini rew la suñu ndirini askan la ak suñu ndirini doom ñi nga xamné manam dañ wara ñew manam tek fi lo xamné manam lu muccu ayib la tek tam ay shaf yo xamné fa tabarakallah buñ ci sukkande ko rek manam rew mi dina am jamm dekk bi dina am jamm nit ñi dinañ am jamm inshallah rabbi inshallah sey usman ci jamm joju nak lañu dugg waxtane yag nga artu fi wax nga ko ci rew mi bus 221 wax ko ci yeneen site ne rew mi nañu jug gaaw nañ ko waxtane wa timi dañu genee ay sarax jëmono ji ñu tollu ñu bari sax dakaru daw nañ ñu ci seen dëkk yi ñeneen ñi uuti nañ fuñu laqatu ndaw ñi ñu ngi gëna dé bakani di gëna rot te jamm amakul ba tay sey usman waaw jamm manam luñu sakku la na bu ñëwé manam bay yalla subhanahu wa ta'ala jël aljana tuddé ko jamm kon lepp lo mu ngi am rek jamm ko gën rew manam mu développer ci fitna dëg la té dama ko yagga wax dama yagga joxé ay conseils ak ay dëkk bi nga xamné manam ku ci sukkandeku ku ci sukkandeku won muccu manam muccu ku sukkandeku day manam ci walu ñaan tamit manam duñ tollu fi situation yi ñu tollu motax dama défier manam ñi door ñaanal sonko nek ci télé bi nek ci sur internet yi ma man tay anamo tay fan la muju way daga la dé tay ana secret yi way laysa allah yi tay anamo ci tay ana manam tej lamini tay anamo ak yeneen kon tay seen bu doy manam ba mo fay wax koku japp na du seen tay manam seen bu doy manam dañ japp manam sa talibé manam diko toroxal ma paré ko toroxal japp na tamit lol du seen parce que ñaan amul lu mënul dag la lu seen télé xana mën fay wax xana lu seen télé manam mën manam lo xamne boko defale manam nitki manam du kasso ak yeneen kon tay ana tay ñako don ñaanal kon buñ naxante ci mbir momu nonu buñ naxante ay jamono da nga def ben sorti ma setal nga ne mu neex nakari sonko buñ koy tej duñ ko teje ci walu viol ak li nga xamne moy mbir momé waye dañ ko tej ci benen ciow lo xamne day dal ci koom te gis nañu def corruption à la jeunesse lolu mo dal ci kaw sonko don nak ba tay sonko duñ ko kasso waye mu nga kërëm waye diñ ko dool ñaari atu kasso ferme amal ko 600000 francs CFA seigne ousmane li nga waxon nonu dafa nekkon ab batim bo gis wala man duma waxtan ak sama nafs duma wax ak nafs billahi lizi la ilaha illa huwa mola expliquer lenen nanko fan jamono yi rek yagul ne dañ ko condamné mom sonko way te man mako leral bo demé manam ci ay live motax mola yey na len ci lu bare ba waxel mune man dama jinné la dama may jinné barki alquran billahi wal khol day lu yey manam ci lu bare ci yo xana manam mu ngi wara xew manam ci digeun de sonko ak yeneen way mangi lance appel bepp talibé ak bepp citoyen bu nekk ci rew mi nañ dala san xel té ñu and ak dal xamné manam dëgg yagut té ku and ak yalla do dal wallahi lil azim kon manam nañ jël lepp manam dello ko yalla dello ci sama manam suñu xel and ak yalla and ak dal and ak yar dëgg li message bi manam lay joxé képp ko nga xamné manam sénégalais nga ak manam say yi nga xamne manam rax nañu ci bir mi deug manam duma lek nak manam ci ndab li bëkk ko xubu suuf lolu manam Sénégal xamu lolu lolu manam du habitude bu baax bo xamne manam sénégalais manam war nañ mëna dundu manam ci façon dundu li metti nga xamne manam nim koy dundu da doon arama nak manam boko bëgge manam note manam mu fibo mais fibo bo na manam warta jur manam ay yak di ñu yak manam alalu nit ñi nga xamne manam sen ñoo nekk ci deug la tal keri nit tay
kep ko xamne manam mi ngi tal keur ni rek manam bu gonu tal sa keur bu gonu tal sa keur bay li mom manam du li jëmele rew kanam day wara xol manam li jëmele rew kanam ñukay def ñu duba def tay ñu joxante cieur wa nañ leen joxante cieur wa nañ leen def tay manam nit ki manam day nawlo manam sa morom mais legi ken nawlo tut manam sa morom te tamen manam afrique manam problème biñ am moy nit ko am jom deug la wa manam ne bu man nit ko am jom dedet mom la nga ñak jom rek wa ñoo manam nit ko ñak jom manam lañ bëgg nit ko ñak jom tamen may xam yoyu manam dafa yoyu so xam manam rew ni lolu mo taxon man la man duma wax ci problème adissa ousmane sonko waxon dama ko mais kep ko xamne manam am nga ay jafé jafé manam ci mu melni lay sa loxami billahi kasifa manam kep ku koy yurro manam ci 729 manam nit du la meuna toroxal lay sa loxami billahi kasifa kep ko xamne musuma joxe nak ma beurul manam lumay joxe ay secret ci internet parce que man nena dama tarbe bañ beugade waaw dama rambe bañ beugade duma jël manam ay xam xam manam diko bafaré ni ci internet mais li kep kuko def manam ci xaqat bo muñti nek ci xexé nit lepp lo xamné manam nit ñu la koy xexé rek insha allah rabbi ding ci rëcc manam ding ci muccu tekk ding ci rëcc insha allah seigne ousmane waye njital rew mi Macky Sall lan moy mujjeulam ndax ñu bari nan Macky jamono ji mi kat rew ma ngi tak ciow lu bari na entre Sonko Macky ex Macky dina egg li ñen ñu loolu lañuy wax wa Macky manam buu rew mi mais amna responsabilité bu mag ci rew mi ndax mom lañu fal wa bon war nañ ko mëna jappalaten manam mu gouverner correctement manam gouverner tamit manam ba waxtu demam jot manam mu dem ci jamm mais tamit yéene wuñ ko tamit savane bo xamné manam ñun yéene nañu ko kon sénégal yi tay manam diko ko def mba diko yéne manam man japp na né lolu dina ni wul rew kanam kanam waaw Macky nak mom bari wul jëriñ mom ku ñatt jëriñ la mom Macky mom ku ñatt jëriñ la amul benn jëriñ mom waaw mom amul benn jëriñ waaw man nak wax deug yalla dama ko doon rusal ñu bare waaw surtout Abdou Latif way dama ko doon rusal ak ñeneen ak sama papa ak ñeneen nak ñeneen ño xamne fata barakallah musuma wax ci Macky manam wax jo xamne wax ju teggu neewula waaw ndax bariuma lumay wax manam ci wax jo xamne wax ju teggu neewula waye rew mi rew ñep la waaw donc dana ma president nak moy manam njiital rew mi waaw war nañ ko jox manam cieur wané war na delo tamit cieur li bismillah seigne machallah seigne lolu teunk na lepp ci walu Macky waye seigne bi revelation yu bari na ci ministre de l'intérieur Antoine Félix Thion nit ñi ku nekk nan Antoine Thion li mbati nako jik mom ministre de l'intérieur waaw man nak suma nekk mom damay dem outi ñaan mom ministre bi barki sayyidina Muhammad Allah akbar wa suma nekkon mom damay dug dem outi ñaan jamono juñu toll ni ndax li bari ci kawam la ko nit ñi wallahi lil azim billahi wal kitabi ak ma ñak sama nday barki dem ci guddi wallahi lil azim tuma bu guddi ñi may jox information indi ma information ci mom barki sayyidina muhammad mom ministre de l'intérieur information wu negul lo xamna jaxmu la wa na jog out ñaan ci walu bopam wa na jog out ñaan ci walu bopam ay mbokk bu ko lo mom bo message bu ma koy jox la dal mom Antoine mom wa mom nak nit ku yaru la wax deug yalla tamit nit ku bax la man nangul nako ab yaru tem ak baxam dal wa nangul nako man bismillah mu jentelu Ousmane Sonko jamono ji wa Sonko nak dañ ko gagné mystiquement Allah akbar mystiquement mom Sonko dañ ko gagné dafa melni tay manam garab gu taxaw way garab bi ñu gas ko manam garab bi manam am pax yo xamne manam dafa gas ba déstabiliser wu ba amoto équilibre Allah akbar xana xamo buri na ay nit ño xamne manam dañu am ñaan mais dañ koy pokati langu ko comme nit ko dugg ci sa compte traité compte bi
xamna bu baax li ngay wax ak manam amé mot de passe dama amone amé mot de passe ba compte bi mu amone ak nan lañ da ba pirater ko pirater ko ko mën koy rekki dañ koy rekki xam ni yalla may lolu fañ galaj xam xamu rekki lepp la nga xamne nekkon na ci yow ca bayra ca lepp ñu jël ko ñu ma dañ koy rekki allah akbar ndax jamono ji tolof tolof fi teggu ci kawum bari na lol dañ koy rekki ba ci kanamam sax da ngay xol xamne man na wax deug yalla dama ko yeureum mom sonko dama ko yeureum allah akbar ndax fitna djugul kenn djugul kenn te ko ko xol sonko sa man war ko yeureum wallahi alazim man dama yeureum ousmane ndax ne ko son la ci jamono ji jamono ji ñu ne ñu ñek waaw jamono ji ñu ne wax deug yalla son na lol te tay manam na waxat ak ndaw ji ndaw ji waxat ak entourage am defur wat waaw defur wat yalla jeexul te amana sa manam li ñew manam mo dakh manam li ñuy xëccu waaw mo dakh li muy xëccu inshallah xam xam fegn na fofu lolou inshallah ki nga xamne nak moy Adji Sarr ex mu jottam tamit dina neex Adji nak newon na man duma wax waaw wax ci ay mbiram mais yalla du faral nit ci la nga xamne bu deug du deug te tay manam ampleur manam bu muntu am bu ne rek manam mom bokku na ci mba créé na manam ay mort créé na lu ne lu nek mo tax Allah da na metti trop bis penc tay manam da na metti te ñaan nit ñoo dé manam ci jëmbir mo mbir na lol ay innocent ñoo seen yoon nekul ci ñi nga xam manam ay innocent manam seen yoon nekul ci kon manam momit na dem outi ñaan waaw na dem outi ñaan mom aji waaw te fonkuat jaamu yalla jaamu yalla waaw na dem outi ñaan te fonkat manam jaamu yalla ci walu ñaan ndax rew bi ñu tollu ko amul karange tay nga de ko amul lu nekk sa yaram ba ku la lal yaqku di nga xamne di nga oy mbay ndax jamono juñu tollu kenn ku nekk ya nga daw outi sa ruqo ku wax serigne ousmane borom jamono xamne yor na fi ay xagn di yo xamne boko sango rawatina yow yaay le seul marabu bu fi defagum out ay sas bagage difa wacc nit ñi diko sango serigne ousmane walum ñaan gogu secret bi wa xam nga jamono day dox jamono te lepp ci temps la wa ci temps la ci temps tamit ban bareetul bareetul yalla bu de man bu bindu sar manam tudde ko temps way kon fa tabarakallahu mo da koy manam ni ñuy rénover manam di innover waaw di innover parce que waaw di innover ndax manam suñu day manam téré yi manam amuñ ko won manam té dañ doon dox ay kilomètre manam duñu fa ay at manam yalla manam sok leen ko dox ñun nak manam dañ ñeu fekk lepp kon manam in fo inshallah rabbi manam ni innové waaw ni innové parce que dañ tollu manam ci jamono joy dañ tollu tam ci planète bobu waaw mais jamono ji ñu toll ni kep ku ci amul karanga do muccu du mëna la dét barki sayyidina ndax ndaw ñangi wacc rek jamono ji ñu nek ni oyof bop rek ci am nak dimbal yalla do muccu allah akbar jamono ji ñu nek ni ku ci alu tak dimbal yalla do muccu ndax ba ci takader sax ñu ngi tak mané ku ci am nak dimbalal yalla do muccu la ku ci sangu tay manam do muccu ci jamono ji sangu ci jamono ji ñu nak est ce ah gay nañu daw ñu ndax ko mën nga ko ko mën nga ko tal way mais xamo la kay fay la kay fay lu am solo xamo jamono dan lay fay xamo waxtu ban lay fay te ci lool non mën na eugue defu sa kaw senegal jam moko lal senegal façon yi manam musuñ ko xam wa nak yi tamit dafa bokku ci mandar ga nga xamna manam mandar ga despenj la moy jikko yak moy confiance yu pété ko moy sat yu pété ko tay xamo ko eulu xamo tay koy waxal tay xamo lay def ndax ñu ngi xol ñu kon manam nañ leen defarat manam jikko nit ñi wa raw ci manam jindit ñi yeen bi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam jikko lañ ko dawé ko jikko ñu ne nañ ko roy ci yeenante bi sallallahu alayhi wasallam ndax senegal bu ndat jamm senegal amat jamm
tubercule bi sala sala machallah bismillah serigne ousmane waxtan mi neexna lol serigne ousmane borom jamono borom sokone ni mo la yaangi non di daw ci ecran bi mom nak suñu borom jox nako xam xam ndax bo degge sax limi wax nga xamne waxu demom moy waxu tayam bokut ak ñinga xamne dañ leen yebbu var dama ñew ci keur gi serigne ousmane gis lu ci bari ci ay walu bind yang koy wajjal ay doomi adama ma ñew nga nama pako man awma taw wax taw ligey la am motax gisatoma ci internet bi diaspora bi duggal fi demal fele motax fu ñu damay tok sama ko neguma ci serigne nga xamne dañuy dugg Dakar nek ci xalé yi di nampu di tek dil man damay dimbalé sénégalais serigne ousmane fu ñu di ta amul te gis na né ta amul motax mu luma téssa ta lan ngay denk sénégalais mo ñu and ak yar te passionné djublu ci li fi mag ni bay dag la moy jang moy jamu moy liguey li manam buñ ko dundon situation yi ni dund actuellement buñ ko dundu deug la wa ñak manam ñak lo am ñak xey waral na manam ñu pet biti ci jambori way waral na manam ñu am ay ranking ci nit ñi deuk ak dirki sa jakalu mo waaw kon makki tane manam ñu koy lancer appel manam mu dimbalé ñu réew mi nek dimbalé ñu réew mi créer ay emploi nek maangi dem rek maangi dem maangi tago maangi dem manam luma neex def yoy manam bokul manam ci manam rôle wa tax wax dëgg yalla manam nit ku yar la makki man xamna ko nit ku yar la way nak souvent tamen bu jappé du bay waaw gis dañ lolu ci mom manam njit bo xamna bu jappé bu lu gina waaw bu jappé du bay Serigne Ousmane contant nañ lool di la sante di la gëreum mbokki bay xel rew mi beus 221 ñu ngi fi ci diwanu Sokone Serigne Ousmane dem borom jamono mom mi nga xamne ne la bi mu jappé ba tay bawul ben yoon waye ci walum ñaan mu taxaw ci lool gis ngeen ay révélation yi nga xamne mom kep moko defagu fi ci Sénégal wax na ci Ousmane Sonko wax ci Antoine wax ci Macky waye wax ci ndaw ñi ba tax na nak nañu bayyi xel bu baaxa baax outil karangé jamono ji ñu tollu ndax rew mi moko laaj ba tax na ñu ngi ñaan tamit yalla def jamu ci askan suñu gal defal ko kilifa diine yi defal ko wa rew mi wa tamit di jalle ñi nga xamne dañoo ñak seeni doom ci li nga xamne mo xew fi ci Senegal yalla na jamu am ci askan suñu gal di leen jox dox dajje ba benen yoon jeere ngeen jëf